شیخ بکی نه نه کار دی میگه وعده نیو تا بون که وقتی منم جنگی ولی سین پیوراک یه دمنون از کمیشنی منه دال لکه کانسل دال من دیگلو ndax commission yi bari na mais ño xamni dal yow dal na sam xel wala sax ño xamni dal seen bir leer na ci ni seen tok yépp dal amuñu ciow déggo non ak yi démé non sax xamni ba nga xamni bu fo wër feñé rek bu ñu leen waxé ñu xamni ñi gëssu nañ ak tamit naka la ni wara taxawé ci seen tu wër alhamdullilah la ci jitu moy wër mom parce que seen tu dañ koy xool ak bët bu say bët néewee kàttan man ngaa sol lonet yoo xam ne yu leer la ñu ko mën a wone dem na sax ba am na appareil yoo xam ne longori la yuy jegeel lu sori su ko nit ki jëfandikoo woon itam du doon loo xam ne li wàññi dara ngir mën a siin weer su loolu jàllee mooy ay commission yu bari nit ñu bari moom ñoo yem rek fépp foo xam ne ak jullit déclaré ne moom gis na weer moo xam ci biirum réew la wala ci bittim réew mu sax ci xabaar yu wér ne am na jullit yoo xam ne gis nañu weerum fi barab xabaar boobu ak ci yow jullit bi la la war rek mooy daal di woor noonu rek la demee waaye yeneen yi ci def yépp daanaka guddal ak gàttal rek lay doon ak ñàkk wóolante boo xam ne mooy am ci diggante kuréeli jullit yi léeg-lekk waaye li jaadu mooy fu ab jullit nekk moo xam ab kuréel la moo xam kenn nit la su fekkee ne dana wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammada rasulullah bu seedee ne gis na weer wa xabaar ba képp koo xam ne agsi na ci yow su boobaa dangaa war a xëy woor naam.